école football bi moom ku fi ñëw da ngay jàng soo amul moyen tamit dañ lay daaxa da ngay jàng avec discipline tamit fii ku amul ku indiscipliné doo fi ne discipline rek lañ fi nekkee. Malongo may leen ko naan dorobe yaange as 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 malongo may leen ko naan dorobe yaange journée bi daanaka journée fête la waaw journée fête la fête boo xamante ne ni wax fa dëgg yàlla dama ne c'est rare parce que ba mu juumulee bii dafa bokk ci fête yi gën a rëy ci fête yi centre académique bi parce que bu ñu nee coach Malick day feetal ay xale école footballam ñu ne fête ji lan moo ko waral ñu bari dañ naan dafa gagné ab final wala yu demee noonu mais bii nag bokkul parce que bii day féete ay bachelier mooy ñi nga xamante ne ni ci centre bi la ñu nekk muy daaw ak ren te ren battre record bi ñi defoon bac at mi 27 candidats ñu am ci 22 daanaka ci daaw ak ren boo ko totalee. comme coach yi moom seen wareef moom dañ koy def chaque jour parce que chaque jour ñooy suñu côté di ñu guider aussi di ñu wax loo xamante ne nii moo ñuy jëmal kanam di ñu jàppale teg ñu ci condition yu baax bañ na ko ba ci jullit la ñuy yaree genre cadre étude lépp xam nga sport étude dañ ko bañ ba lépp moom lañ jiital. école football bi moom organiser ay cours d'appui comme genre arabe. bu ñu daan football yi ba ñëw comme par exemple école ni mu tëjee nii bu ñu demee entraînement ba ñëw dañuy ñëw fii nii ngoonement bi ñu ñëw def cours arabe après ku nekk dem ñibbi aussi loolu lépp collectif la comme li ma wax sànq rek donc ñoom li ma la mën a wax rek ñoo ngi def seen wareef bu baax a baax te étude bi comme ni nga ko waxee ñoo ngi ci bu baax parce que ñoom si lañ ñuy pousser parce que loolu lañ jiital bu pare étude sport. te feet ji nag boo xoolee da si giital sant yàlla mooy li mu gëm mooy musulman la li mu gëm di ko àttewoo mooy Coran moom la jiital tey si feet bi ñun ñëw nañu fii yebal fi xale yi daanaka ñu ànd ak xale yi jàng alxuraan te loolu moom dafa doon lu mu bëgg parce que këram gi daanaka école football bi daanaka dañuy jàng vacances yi dañuy jàng alxuraan chaque vacances dañuy jàng alxuraan ba nii may waxee aw yow nii dañuy jàng Coran dañuy jóge entraînement bu ñu jóge entraînement matin bi 11h daanaka 10h 11h ñu jàng ba daanaka 1h boo xoolee man maa yor loolu daanaka mais boo xoolee ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo war a accompagner si wàllu maths français anglais daanaka ñooñu disponible nañu pare. école football bi moom organiser ay cours d'appui comme genre arabe. bu ñu daan football yi ba ñëw comme par exemple école ni mu tëjee nii bu ñu demee entraînement ba ñëw dañuy ñëw fii nii ngoonement bi ñu ñëw def cours arabe après ku nekk dem ñibbi aussi loolu lépp collectif la comme li ma wax sànq rek donc ñoom li ma la mën a wax rek ñoo ngi def seen wareef bu baax a baax te étude bi comme ni nga ko waxee ñoo ngi ci bu baax parce que ñoom si lañ ñuy pousser parce que loolu lañ jiital bu pare étude sport. donc fii moom bu fekkee amoo résultat yu baax ni ñuy réagir mooy que gën la ñaaxaat parce que dafa ànd ak àdduna quoi am na loo xamante ne ni yàlla moo koy jagleel jaan bi kon donc te aussi ñoo ngi def seen wareef ci loolu bu boobaa ñoom dañuy def comme genre boo liiwee comme boo amul moyen donc dañu lay avertir donc une deuxième fois amoo bon on te libère quoi mooy loolu. bëgg lu neex ab joueur booy bu mën a football tey nga bañ ko perte tax yow doo contrôler ay bulletin parce que boo contrôler bulletin mën na la fekk bàyyi dem si beneen fukk mais tant pis mais na dem
mais moom loolu bonul bëtam moom da ngay jàng mënoo jàng mu ne la génneel sama centre formation loolu moom man ab témoin la ma si xam naa si dara du neexal kenn nag si parce que dana carrière football dafa gàtt parce que mën ngaa dem terrain léegi nii sa tànk des fa bu fa sa tànk desee sa carrière yàqu na bu fekkee nag amoo benn métier doo defoo menuisier du carreleur jàngoo boole si jéemoo am mbag mais doomam mu ngi bokk centre bi te da koy force si jàng ren si ñi basi léegi la bokk force day jàng force waaw moom moo di daaxul doomi jàmbur yi fat doomam de non au contraire doomam moo gën a sonn ñëpp waaw dañ ko jàngaloo kan may surtout ren ren dafa carrière waaw loolu nag moo jur résultat. bon man li ma sentir bëri na mais li ma ci gën a marqué mooy que ne niñ ma accueillir nañ ma bu baax xam nga teg ma ci bonne condition wan ma ne fii du équipe bu kenn ku ñëw day bokk te au début lañ ma ko waxoon te maa ngi koy gis ba léegi kon donc pas de changement respect moo fi ma sa am fulla ak fayda ak fit kon donc am ñu leneen loo xamante ne ñu ngi ko ci blâmer quoi lépp daal mooy noonu teg nañ ci bonne condition. vacances jot na ñu fajar bu fekkente ne yow di nga teel a eew wala di nga dox ngay romba camp ba da ngay juyoo ñoom ñu yor seeni polo fajar laa wax ñu julli yor seeni polo jubal géej xaaruñu ko ci lenn waaye xale bi nga xamante ne fajar mu toppa mer gi ku dégg olof toppa mer gi fi bësët di setee ak fi muy lëndëmee ak fi lëndëm bi leer gi dugg lëndëm gi di bàyyi booy di dem géej yow bu fekkee newuloo fa sax ñu ngi dem géej def li leen war a def te duñu tricher yow am nga loo liggéey si loolu mooy ba fekkee new la fa ñu taxawee sa taxaw du am coow du am xuloo dinañ fooree fotowu bëre ñibbi kon loolu lu la marqué wul xam nga loolu lay marqué jamono bi c'est rare coach bu présent wul say xale du ñu liggéey te moom nag bu absent wee moom si la ñuy gën a mën a liggéey. ñoo ngi ci liggéey bi bon 6 heures la ñuy jóg dem entraînement et aussi ñoo ngi ciy veillé bu baax di def loo xam lu ñu mën ak lu ñu mënul te coach yi ñoo ngi def seen wareef di def lu ñu mën ak lu ñu mënul pour ñu gën a avancer lu ñuy seetu si ñun moom incha allah lu baax rek lay doon parce que loolu moo ñu tax a jóg quoi fight et mooy loolu quoi c'est le travail qui paie. Orai bai mote, orai bai na malevo iyo. Orai mote iyo. Oh ina levo, mama ina malevo iyo. Orai mote iyo. Orai bai na malevo iyo. Orai mote iyo. Mana planga no masa ya dinu pire. Si semo. Oya si semo kula bayala na de. Si semo. Seri koko so inge kula bayala. Auma koko, muti koko, amna koko, muti koko. Mana plana no masaya o kuriete sina Senegal la juge o kuriete sina Senegal la juge o gani de mule ñu dem ba benen galu xewal dafa teer faxas dañu naan ba mandi dañu naan ba mandi sani koko sani koko sani ko e waisa sayaduna kotundana ekuchina joksamoromna di amul kesa mais ñu respecté suñu Sénégal di amul kesa yow amul kesa mais ñu respecté suñu Sénégal asmalongo may leen ko naan dorobe yaange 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 o sa se la fe la
parents yi nag moom laay wax moom Grand Malé moom amul fay ak parents yi moom amul fay ak parents yi parce que la moo tax parent bi nga wóolu nit dafa jafe moment bi ñu toll nii wóolu nit dafa jafe kon boo demee ba wóolu surtout nag dëkkab lébu nga wóo ay parents di la wóolu di la nga dem si ab centre am ko gis fa 20 30 40 personnes ba 50 personnes ba 100 personnes ay 100 personnes yoo xamante ne nii tey si lu xam la ñu jaar wala moment bi ñu toll ñu ngi si lu xam ñeneen ñi benn kay tukki nañu ñu ngi Maroc booy yi mujjee am ay bachelier rek te tey ñëw nañu vacances ñeneen ñaa ngi nii toog kon tey fi tey loolu weesuwul tey confiance ba dee confiance rek parents yi ku leen dimbali si seen doom si éducation dëgg kooku dañuy sa war a ànd ak yow te nag parent bu si àndul ak moom damay jaaxle parce que parents yi li ñu bëgg mooy ku leen jàppale seen doom te ñoom moo leen di jàppale seen doom si éducation weesuwul centre de formation ñu dem vacances 3 mois vacances mu ne lan ñëpp dañaa jàngi arabe ñëpp entraînement 7 heures 8 heures 9 heures nga pare dem ndékki 10 heures et demi 1 heure mu fekkal si këram si kaw bâtiment am nga ñëw ñu dee jàngal diine te sa parent bi fayul dërëm mais loolu koy jàppale parent yi weesul loolu te parents yi nag dañu am confiance si moom moo tax ñu di libéré ak seeni doom kon moom amul pay parents yi mais nag parents yi nag amuñu fayam parce que mu ngi veillé seeni doom surtout nag si wàllu religion même sans vacances dem na ba fexe école bi fii centre de formation bi trace yi mu fa bàyyi fii sax am école man fii laay jàngale sama école te loolu mu ngi jaar si école football bi dem ba si biir kaw bâtiment ma am fi école kon loolu wax fa dëgg yàlla ñun amuñu payam. ku sañoon comme que mën nañu pallier les deux sport ak étude loolu moo gën a wóor sax loolu mën nga waaye doo jël ne sport rek laay def bàyyi étude sax moo gën a wóor am xam-xam ba pare mën a football ah vraiment loolu ku ko mën a am dama la il a compris ça très tôt di ko def loo xale yi ba xale yi fekk ka si ndax fii boo jàngul moom doo si bokk moom boo amul moyen sax daf lay dax
boo amul moyen daf lay daal loolu nekk xale moom loolu vraiment il est ay règlement moom loolu la donc man la li muy def moom la ñëpp bépp parent moom la bëgg ku ko sañ jox ko ndax sur 27 candidats 22 yi at mi 22 joueurs yi football yëpp ay étudiants lañu nga xam ne ñooñu fawuñu nga xam ne man la fawul études yi sax la gën a primé ngoon boog yàlla na ko yàlla jàppale loolu tout le monde est content vraiment loolu kenn mënu am lu gën loolu yàlla na ko yàlla jàppale wax fa dëgg en tant que parent man je vraiment maa ngi koy félicité bu baax a baax. loolu c'est extraordinaire loolu c'est à féliciter loolu c'est à encourager je pense que moom mu ngi si rôle am xam na rôle am comprendre ay xale boo leen yoree da nga leen di tàggat jëmale leen foo xamante ne ni horizon bu clair la donc ce qui veut dire que foo woon école xale yi d'ailleurs sax maa ngi dégg si anecdote mu naan même pour nga doon capitaine sax il faut avoir une très bonne moyenne wala pour nga def li il faut avoir une très bonne moyenne loolu c'est une bonne incitation à encore respecter les études donc allier sport études vraiment loolu moo tax tey mun ñu woon manqué bësam ñu bokk koñ bi nag mu ciy def liggéey bi ñu daan si teg suñu bët moo tax résultat bi c'est surprendre ñu comprendre te je pense que dina gën a am ay résultats parce que liggéey rek moo wóor liggéey bu sérieux liggéey bu méthodique liggéey boo xamante ne dañ ko bien articulé loolu moo am solo donc loolu jàngat la ci yeneen formateurs yi nga xamante ne ñoo fi nekk. c'est une très bonne chose parce que Issa moom vraiment ñun ñëpp dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla aussi parce que taxawaay bi mu taxaw si xale yi vraiment rafet na parce que d'ailleurs mu ngi am école football ba nga xamante ne moo ngi si góorgóorlu vraiment encadré boy yi si seen njàng en même temps parce que football léegi dafa ànd ak jàng quoi. Orai bai mote, orai mai na malewo iyo. Orai mote iyo. Oi na lewo, mama na malewo iyo. Orai mote iyo. Orai bai na malewo iyo. Orai mote iyo. Mano planga no masa ya dinu kile. Si sengo kula bayala na de si sengo suri koko soinge kula bayala na de si sengo oma koko boinge muti koko boinge amna koko boinge muti koko boinge mana plana no masa ya dinu fire si sengo o kuriete sina Senegal la jóge o kuriete sina Senegal la jóge o gani de mule ñu dem ba beneen li ma gën a neex si moom parce que bari na ñoo xamante ne tey dañ koy solliciter pour ay coach même coach ci nawetaan nii sax dañ koy solliciter ay coach ci championnat moom philosophie am lenn la mooy danga may fay xaalis bu ko jar ba pare di fay samay heures même championnat sax ku bëgg mu yóbbu la sa équipe championnat wala mu coacher sa équipe championnat danga may fay ba pare nga fay samay heures yi xamante ne moom ñoo la war a compétir da nga leen dëggal ay salaire di leen fay ay prime de match gaa mu mën a dem polo yu doy matériel bu doy mu mën a dem mais kon kooku mu ngi dundal football. di rafetlu initiative bi coach Souma la def mu nekk nit koo xamante ne ni si sport Bargny ku nekk gis na li mu si liggéey si wàllu petite catégorie ba tey ji mu toll fii mu nekk koo xamante ne ku bëgg sport la sport du ko ngàttal fenn fépp fu si waay woo lu mu gàtt lu mu tuut dina ñëw teew si wuy si la te nekk koo xamante ne tamit si wàllu encadreur bi muy def ak xale yi mu nekk loo xamante ne ñun Bargny moom dañ koy rafet di ko tiitaroo parce que bu ñu amee ñu mel ni coach Souma foog naa dañ koy rafetlu parce que koo xam ni bu la rombee nga nekk si sport sax lu mu gàtt dina taxaw jox la xam-xamam yokku la doole yokku la fit te foog naa ki la jox xam-xamam door yokku la doole yokku la fit kooku tey foog naa ni i ñaanu si sport te sport dañ ne képp ku ko bëgg ku nekk war nga see yéene nit ki réussir am te sport siisul te moom wane ne moom sport moom lay dund sport tey ji moom moo tax lépp lu mu am rek si sport rek man dama nga naan dafa tuuti parce que ku nga xam si sport nga ko xamee mu nekk nit koo xam ne ñun dañ koy rafetlu di ko tiitaru bu baax a baax ñun ñi nekk ay xale yu ndaw nekk si sport
dañ koy ñaanal lépp lu mu bëgg si sport lépp lu mu si séntu yàlla nag suñu borom may di ko ñaanal yàlla nag suñu borom may gudd fan may ko wër yàggal ko fi ba si kanam ak kanam parce que ñu mel nii bu ñu leen amee si dëkk dañ leen war a ñaanal gudd fan ak wër. ñuy remercier Pape Malé mi nga xam ne mooy suñu entraîneur chaque matin la fiy ñëw suba teel di ko remercier di ñu jàppale bu baax a baax pour suñu réussir ëllëg. lii tey jii ku ne war na si am jàng ku ne war na si jële lu bari parce que lii yombul déjà xale yi ne fii di jouer fii yëpp ñoom ñëpp am bac lépp à cause de moom daf si liggéey bu baax parce que terewul dafa boole ñaar sport étude. coach Malé ku ne xam na turam ku ne tam dégg na ko fu ne ku ne xam na ne liggéey rek la gëmul leneen ñëpp xam nañu loolu jarul sax ñu di si nekk di wax. bien vrai que ñun ay xale la ñuy soog a jot mais nag bi ñuy màggee itam ba ràññee am na lu ñu dégg si moom te bi ñu demee ba jege ko itam xam nañ ne loolu moo nekk si moom masul am ay caaxaan ku fonk liggéey la parce que tey jii 6 heures du matin day ñëw fi si terrain bi ak xale yi di liggéey nekk si guddi ak bëccëg suba ak ngoon bu xale yi jógee fi mu demaat ak ñoom këram toogaat ak ñoom di waxtaan ak ñoom lépp loo xamante ne tey jii war na ko si xale yi moom mu ngi koy def. di féliciter Grand Malé rek di ko féliciter bu baax di kontaan bu baax si li muy liggéey ñu ñaan yàlla may ko wér ak fanu gudd yokk teraanga yi ak sutura yi ba lépp loo xam ne am na ko mbébét si xale yi yàlla nangul ko defal ko ba moom mu gis si boppam loolu rek moo si am solo kontaan naa bu baax si affaire bi billaahi kontaan naa bu baax Père Malé amul morom. damay féliciter di remercier Malé Ciss pas pour tey sax waaye lii c'est un travail de longue haleine mu nekk si di si ñafe di si liggéey di defar koñ bi di defar jikko yi di encadrer xale yi tey lu ñu doon gis si yeneen i gox tey moom lañu gis fii. bés la boo xamante ne ni am na jàngat yu bëri lu ñu si mën a def parce que wane na ne sport mën nañ ko allier ak étude. boo xëyee ay 7 heures tu le vois au terrain ce qui n'est pas facile ak xale yi di leen tàggat loolu rek nekk na loo xamante ne ni wane na passion am ci sport waaw parce que maintenant football dafa nekk loo xamante ne ni dafa laaj aussi une formation comme à l'école parce que am na ay BABA yu bëri yoo xamante ne ni tey ci école de football yi nga ko mën a jàngee te loolu aussi mu ngi koy tàngat ci xale yi mu ngi koy tàggat ci xale yi. waaw gis nañu résultat yi booy yi nekk nii ñëpp tey di football nii c'est des gosses yoo xamante ne nii ci école de football am la ñu génnee te ils sont là en train de pratiquer un bon sport un bon foot vraiment di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko sutura ba li nga xamante ne nii tey mu ngi koy am mbëbët ci xale yi yàlla suñu borom bi sottil ko yàlla mën na ko def yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. bu ñu demee ba am yenn taux de réussite bu am important ça veut dire que booy encadrement bi moo baax. ASC bi je crois que si ñi ko créé daanaka si la bokk lii su ma ko gisee sama xol day fee te fierté la quoi nga nekk si benn ASC di am benn apport boo xamante ne yaa ngi koy defal sa koñ. ñu ngi koy jaajëfal di ko soutenir aussi ko pour centre bi gën a mën a dem si kanam quoi. di ñaan yàlla aussi tamit li xamante ne moom la mbébét si koñ bi yàlla defal ko ak lu mu bëgg si booy yëpp yàlla yégal yéene bi quoi. Amna koko, muti koko. Mana plana no masa ya dinu fire. O courrier tersina, Senegal la juge. O courrier tersina, Senegal la juge. O gani de mule, onu dem pambene. Galu khawal da fater bakas, tenyona, mamandi tenyona, mamandi sani koko.
Asimalongo may leen ko naan dorobe yaange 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 Moussa Sène affaire la xame Moussa Sène affaire la xam yaaya yawaale maa kontaan ci xale be man maa kontaan waaw góore Moussa Sène affaire la xame Moussa Sène affaire la xam yaaya yawaale maa kontaan ci xale be maa kontaan waaw góore waa faxasiko fu ñu leen xamee waa faxasiko fu ñu leen xam yaaya yawaale maa kontaan ci xale yee man maa kontaan waaw góore faxasiko fu ñu leen xamee faxasiko fu ñu leen xam yaaya yawaale maa kontaan ci xale yee maa kontaan waaw góore xale yu ndaw yi xamante ne petite catégorie bi ñu ngi si ñoom ñu gën a roy si mag ñi parce que lii rek jàngat la dèjà xale yu ndaw yi ñu ngi fi di jouer di entraîner ak Père Malle muy def si ñoom lu ne tey jii mag ñi ay xale la ñu woon Père Malle moo leen yor ba ñu màgg nii di jouer te tam loolu am na si solo kon xale yi nañu roy si loolu nañu roy si mag ñi gën a góorgóorlu si njàngami surtout ak sport bi parce que ñaar yëpp ànd na parce que nit dina mën a fubal ba pare am bac te du yaaxa dara si njàngami du yaaxa dara itam si fubal bi. waaw lii dañu motiver pour nga xam ne suba ñun tamit ñu mën a am bac ñu organiser lu mel nii pour suba quoi. dañuy xam ne paa bi bëgg nañu mu ngi ñuy jàppale te sport et étude la ñu wax quoi ku jàngul mënoo fubal soo demee ba ëllëg war a signer contrat te jàngoo tamit tubaab bi da lay nax rek. ak chaque fois damay échanger ak moom moo tax vraiment on a réellement plaisir ñëw fekk lii ah on est fier ah on est fier si boyu koñ bi ñu ngi féliciter ñëpp di encourager ñëpp c'est vraiment lii bés bu mémorable la c'est un jour à retenir yii dafa am solo pour inciter ëllëg nit ñi d'abord pour ñu permettre libérer seen xale xam ne ñoom ñu ngi si ay loxo yu wóor aussi dal leen inciter à ce que ñu def seen étude priorité te loolu c'est extrêmement important donc loolu vraiment ñu ngi féliciter ñëpp. fekk mu compétir bu yàgg heure bii nii war naa fekk mu dem sa mattante ba waaw mooy compétition mais loolu naan lu jot yomb mais de peut-être dafa jotagul mais xam naa ne moom bu dee ay moyens yoo xamante ne mën na dem compétition jeexalu ko wax ma ne moom am na ay moyens jeexalul dara de ça veut dire que ñàkkul ñoo xamante ne ni tey mën nañu ko taxawee mu dem championnat wala mu dem ci jongante ba ñàkkul loolu peut-être dafa jotagul ak Sénégal ni muy bindoo tey pour am ay kayit dafay jafe wala koo abba ay kayitam day dem ba si biir daanaka mu jëlal ay kayitam
loolu dafi am na fi amaat mais moom je t'assure ne moom bés boo xamante ne moom gars yi abal nañu ko ay kayit mu dem si compétition ba gars yi gis ay équipe am ñaar ba ñetti équipe boobu waa fédération dinañ ko délivrer ay kayitam bu ko defee mu bokk championnat te il est temps nag waa fédération wala képp koo xamante ne dégg na loolu gana coach Malick bi ñoom ñoo fexe waa fédération fexe mu bokk championnat mooy ñu délivrer ko ay kayitam bu ko defee mu mën a bokk si championnat il est temps te dafa jot sëkk nag parce que am na ay moyens yi am na ñu ko jàppale parce que formé na ay pro comme que formé na ay pro kooku pour mu dem championnat yomb na ko tey mu départ fii dem ba Casamance dem football match amical ñàkku ko on se dit la vérité kon nag ku am moyen yooyu nag wax fa dëgg yàlla di liggéey si ay pro si say moyen bopp si terrain yu kekk yi nii wax fa dëgg yàlla il est temps xam nga ku ñu mën a jàpp ku ñu waroon a jàppale mais moom waa fédération ak waa Ligue de Dakar dañu ko war a geestu jox ko ay kayit mu bokk championnat wala ñi nga xamante ne dañoo yor ay kayit yu nelaw duñu bokk championnat au moins ñu jël seen i kayit abal ko moom mu dem championnat c'est simple. leer nañ ne buñ bokkee championnat aussi si kaw ci kanam rek parce que talent baa ngi fi booy yu mën football ñoo fi ne. ren jii sax bu ñu amee ay kayit bokk championnat alors ñoo xamante ne dañoo mokkal Fatiha bu ñu leen tap ñu jóg tari tey jii nii bu ñu leen aboon ay kayit déwén ñu préparé pour bokk championnat wala championnat bu desoon une semaine ñu abal leen ay kayit ñu affilié loolu moom xam naa si daal. nag liy war mooy que autorité yeneen itam ñi xamante ne dañ ko war a jàppale si beneen côté bi nañ ñëw di ko jàppale parce que loolu mooy développer sport bu Bargny. mais vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla yokk ko di ñaan aussi autorités yi nga xamante ne ñoo dëkk Bargny muy municipal bi ak ñeneen ak bonne volonté yi yëpp vraiment ñu gestu ko jàppale ko daal parce que mu ngi si góorgóorlu bu baax a baax macha allah ñu ngi ñaan yàlla daal képp ku ci mën a jàpp rek mu ñëw jàpp si incha allah parce que vraiment lii lu rafet la quoi. donc am na ay boy yoo xam ne vraiment xaw nañu surnombré ñoo xam ne dañu am bac am nañu sax ñu si am mention. créer ay plateforme yoo xamante ne ni dinañu toog di si waxtaan di def de la solidarité entre eux comprendre nga loolu c'est extrêmement important loolu xam naa ne si perspective yi la dinaa si gën a waxtaan ak Malick parce que ñun aussi ñu ngi si dans le domaine boo xamante ne ni peut-être am na loo xamante ne nii yàlla boole nañoo ak ñoom ñoo xamante ne ñu ngi si système bi ñoo xamante ne nii bu ñu leen tegalee xale yi. ñi nga xamante surtout dañu am ay mention amaana mën nañu si jàpp ba ñooñu sax am ay bourse wala affaire yooyu ci côté boobu moom laa waxee. Au début année bi ma njëkk a daxee ay xale parce que insuffisance de moyenne yàlla defoon na am na suma doom bu si bokkoon ndeysaan maa ngi rappelé am na benn vie ndeysaan yàlla jël na ko mais ñëwoon na pour def intervention pour doomam mais mu ñëwee li ma ko wax mooy suma doom ku koy defal intervention am na ñu si buude dem yeneen école football am na ñu si bàyyi sax jàng ndax football man nag mënuma encouragé doomu jàmbur si bàyyil jàng parce que football da nga siy réussir loolu mënuma koy wax kenn aw ma si certitude ne dañ ciy réussir mais avant tout je préfère former des hommes
c'est-à-dire c'est des élèves dañu war a am ay résultats à l'école macha allah yàlla dimbali nañu ren daaw am na sax ñoo xam ne daaw la mais daaw ak ren bu ñu ko def bu ñu comptabiliser am nañu ci 22 sur 27 kon loolu sant yàlla la et puis xale yi am dégg-dégg am yar parce que ñii ci amuloon dégg-dégg amuñu yar dem nañu bu yàgg am na ñoo xam ne sax ñu ma rombee mooy loolu mais l'essentiel li ma bëggoon mooy lii le résultat est là benn école football bu am 22 bacheliers loolu du sant court pas les rues mais ñu ngi ciy sant bu baax a baax au début ça a été un peu difficile parce que aw moon ay moyens mais amoon naa soutien ku mel ni Doudou Gueye sonnoon na si dajale ma ay maillot 4 jeux de maillot Sadikh Diagne créel ma ay dossard ak ay blouson yu ñu coach yi doon sol bon finalement day dem ba au fil du temps da ngay xaw a wéet mais au début wéetu mu woon mais avec les nouveaux bacheliers yooyu xam naa daatu mu wéet parce que ñoom dinañ mën a encadrer seen i cadet comme ça ñiy ñëw aussi am na ay boy yu bëri nekk seen parce que tam aussi BFM bi 6 candidats lañu woon 4 am nañ 2 ñoo échec kon nag bon benn continuité lañ bëgg fii étude foot la ñu wax koo xam ne bëggoo jàng munoo fi nekk parce que man mënu ma comprendre un bon footballeur bu mënul jàng amul football moo gën a difficile que jàng parce que c'est de l'intelligence en mouvement kon koo gis mu mën a football rek jàppal ne mën na jàng ko amul xel doo mën a football il faut nga yeewu faut nga am xel kon xale boo xam ne man bien au terrain et il n'est pas bien kii à l'école c'est parce que amul suivi yooyu nag man du ma leen may dara moom man je suis exigeant noonu laa mos a mel je demande des résultats d'abord soo mënul amee résultat dama lay daax ba deuxième semestre ñu soog a nga soog a feexu ñëw comme xale nag yàlla dimbali nañu football lañu bëgg mais day yomb pour ñu wax ak ñoom ki bëgg a football moom soo bëggee mu jàng dina jàng ñëpp mënuñu nekk ay footballeur ñëpp mënuñu nekk ay professionnels loolu moom defe naa c'est clair kon ñenn ñi am na ba yeneen canevas ñuy continuer suivre mais n'empêche que bu léegi entraînement yi mën na fi continuer parce que tous les mercredis soir samedi soir et dimanche matin loolu terewul kenn jàng loolu daal moo fi nekk bu année scolaire bi ubbee le reste après ñu concentré wu si boy yi ñëw parce que am na fi yeneen couleur jaune bleu yi ngay gis am nañu ay grand frère mooy rouge bordeaux yi après ñu am na ay rouge noir kon am nañu 4 catégories kon il faut que ñu continuer ñoom tam ñu encadrer seen rek comme ça résultat yi continuer on cherche des partenaires déjà Valdo waxoon na la sànq dina créer benn plateforme boo xam ne dinañ mën a dimbali boy yi xam nga loolu si toon nakki fii la ko waxee devant tout le monde man waxuñ mosuñu ci wax mais dafa dégg résultat bi kontaan mu ne moom am na plateforme boo xam ne mën na si dugg pour accompagner boy yi parce que am na ku mel ni Seydou Diouf moom lay liggéeyal te vraiment ko sportif la parce que moo yor fédération sénégalaise d'handball kon nag kooku sportif la bu ñu amee ku mel ni kooku vraiment c'est un acquis vraiment pour ñu mën a dimbali boy yi ñu mën a avancer. depuis plus de 5 ans mu ngi nii ma déposé suma demande pour am reconnaissance fédération jaar na circuit bi mu war a jaar yëpp jaar à la ligue jaar fu ne mais c'est un peu difficile aussi fii aussi parce que bon professionnels lay ñëw créer ay centres yoo xam ne ay junior la ñu am ak cadet pour di génn ay joueurs léegi yow soo amul doole soo mënul booxante pour ñu reconnaître la il faut nga am ku la dimbali quoi mais nag ñu ngi sur ay dimbali quoi et puis am na ñu promettre am na si côté boobu ñu promettre ñoo xam ne nañ ci jàpp pour que déwén après déwén équipe bi commencer compétir quoi incha allah ni si def ñaan ñun ñëpp am nañ ci yaakaar quoi yal na ko yàlla def benn fiche d'engagement boo xam ne sa parents yi dañuy engagé wu à ce que ñoom ñu engagé wu andi seen doom boobu dañ koy signé def seen numéro carte d'identité tout ça là ma signé ko ñu yóbbu seen carte d'identité à la police wala à la mairie ñu légaliser ko à part ça si côté xaalis nii en général dama leen di cotiser pour ay maillot mais mosuma fay ko kenn parce que am naa ko may dimbali li ñu fi gis si ballon yëpp on a plus de 50 ballons yàlla def na am naa benn professionnel bu nekk Belgique soo xoolee moom maillot bi ñu tudd Ibrahima Khalil Seck ñu ko xamee si Pape Gueye à chaque vacances suy ñëw dina ma andil matériel didactique bi ma soxla yëpp pour entraîner boy yi kon soxla ma fayeku quoi naa am ay gosses yu discipliné nangoo jàng et puis foofu la yem quoi waaw xanaa di leen remercier rek di feddali sama coloré ak ñoom parce que vraiment yombul à chaque fois ñuy convoquer sa doom au terrain à 7h30 ou bien 6h30 parce que ñi doon football lépp la 6h30 la ñuy ñëw kooku nag confiance da ngay am confiance ci nit ki te vraiment parents yi amu problème boobu ak ñoom quoi am na parents yu fi jàpp bu baax na
yoo xam ne saa yu ma soxlee pour ay déplacement ak yooyu volontairement lañ may envoyé de l'argent jox seen doom doucement xaalis ñu andil ma ko pas yi moo participé li mën a seen transport yooyu maa ngi koy am si parents yi macha allah di remercier parents d'élèves yi di remercier élèves yi di remercier waa quartier bi quartier OM parce que man bu njëkk suma siège ngeen la woon Pancour dama taxu Guy Njaañ suma siège nekk Guy Njaañ mooy Guadel léegi fii laa dëkk OM suma siège fii la soo xoolee ñi doon fubal 95% yi fii lañ dëkk kon waa OM jàpp nañ ci tey président bi dafa am lu ko dafa amoon gàllankoor moo tax ñëwul mais il était bien représenté. Boubacar mu ngi fi woon Assane Ndoye mu ngi fi woon Mamadou Diop Saf mu ngi fi woon et tant d'autres di remercier Pape Seck yàgg na si jàpp trop oustaz Pape Seck non seulement chaque vacances day volontaire pour ñëw di jàngal boy alxuraan kër ga parce que on s'entraîne de 6h30 jusqu'à 9h à partir de 10h dañuy jël ay cours en arabe alxuraan kër ga laajul dara moom li ko si intéressé mooy participation mooy mu ñëw jàngal xale yi seen diine kooku aw ma fayam souvent damay voyager moom laa fiy wàcc wala sëñ Abbas dafa liggéey tey moo tax kenn gisu ko kon ñooñu aw ma seen fay quoi ma leen di sant leen gërëm. ak samay soxna yi maa ngi leen di gërëm bu baax ak sama doom ya fa newoon yëpp ak samay goro vraiment ñu ngi leen di parce que waañ neexul quoi ñu ngi leen sant leen gërëm merci jërë ngeen jëf.